أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey di leen baal, di ñaan sunu borom boole ñu baal. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya cheikh Seydul Muntaxa ibnu cheikh Mouhamad al Bachir. yal na sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu soobu ci liggéeyal ko maam ju tedd ja màggale ko. di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalib. di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennal Ahmadou. di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaat ak yéen ci yóbbal bés bi ba tey ñu ñamoo ak 28 décembre mi bis bi nga xam ni ci la suñ jàmbaar ja Cheikh Saliou Mbacké génnoon jamono fekki waajuram bu baax wa. muy bis boo xam ne tamit mbooleem jullit ñëpp dañ ko war a taxawe rawatina taalibe yi. mooy bisub wàccee kaamil, jàng xasida, def ay astaghfirullah, di yeesalaat suñuy tuub jëmale ko suñu borom, di ko def addi di ko fàttu ko suñu jàmbaar ju baax jooju nga xam ni ndeyaan na wax naan lu dul diine lislaam awma ci defar waaye man awma ci ak yàq. mu nekkan jàmbaar yoo xam ne tamit jikkoom yu sell yu tedd yooyu jaam ñëpp war nañ ko cee mën a roy. muy lewet ga, bëgg ndaw ga, yaatu ga, bëgg jaamu yàlla ga, waaye yéen a ñëpp jàmm. nga xam ni daan na wax naan ku dul yàlla mi bind jaam ñi de xam naa ne ëppoo ma yërmaana ci jaam ñi. Cheikh Saliou daan na wax loolu ngir yërmaana ji rëy ji mu amoon ci jaam ñi moom Serigne Saliou. nekk jëmm joo xam ne tamit jikko yu sell yooyu nga xam ni moom la góor yàlla yi amoon ba kenn ku ci nekk royukaay ci jamono, moom jikko yooyu la làmboo woon moom Serigne Saliou. nga xam ni suñu borom li mu ko dénkan ci wàllu koom-koom, ci wàllu alal ak yëpp, waaye boo gisee boo gàttee xel da nga naan xanaa moom yorul dara ndax dëddu gi mu dëddu àdduna. ndax keroog bi ñuy jàng buntu bi ñuy wax alfikratu fële ci Masaalikul Jinaan, yaa ngi dégg Serigne Touba bi wax naan ñi nga xam ni danoo dëddu àdduna, xalaat googu ñuy xalaat àdduna xam ne àdduna amul solo moo leen may tax ñu dëddu àdduna bàyyi àdduna ak ci biir àdduna. te Serigne Saliou day bokk ci ñooñu, day bokk ñi nga xam ne ba tey xoqal bukaa wa ala saadaati amwaatin tabkil aradi alayhim ka samawaat. day bokk ñi nga xam ne buñ fi jógee asamaani juróom-ñaari suuf juróom-ñaari yëpp dañuy ànd leen jooy ngir seen jëf yu rëy jooj ñu jëfan ci kaw suuf. nga xam ne Serigne Saliou waxuma la liggéey bu rëy bi mu liggéey Serigne Touba diggante bi muy nekkee xalifa Serigne Touba fii ci kaw suuf ak la jiitu muy nekk xalifa ni mu daan liggéeyale mboolem ñi nga xam ñooy xalifa Serigne Touba yi nekkan ci kaw suuf ba bi muy jot ci xalifa gi di fi wuutu waajuram bu baax wa. liggéey yu rëy yooyu nga xam def na ko ci mboolem jaamu yàlla yi, daan dunde aw ñaqam, daan liggéey waaye nag daan jaamu yàlla. waaye bi mu nekkee xalifa tamit loolu rek la wéyal moom sëriñ bi, dagg ay tool yu bëree bëri lu mel ni Xelkom, muy nekk ay hectares yu yaatu yoo xam lépp jublu mooy bëgg a dimbali jaam ñi rek, bëgg a dimbali jaam ñi, bëgg a muccal jaam ñi. tax mu ko daan bay, nit ñi daan ci ñëw ko di ci def seen ñaq, waaye seen ñaq woowu képp ko def doo ko rëccu ndax mel na Serigne Touba nga ko liggéey, ndax Serigne Touba la ko daan def moom Serigne Saliou. nekkan jëmm yoo xam ne tamit li mu sañ ci ay daara ci bi mu nekk laata muy nekk ci bi mu nekk tout tànk li mu sañ ci ay daara bëri na lool moom Serigne bi. rawatina nag njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci daara ci fonk gi mu leen fonkoon, bëgg gi mu leen bëggan, waaye yitte gi mu leen joxoon nga xam ne daaw leen fàtte ci dara. mooy ñi nga xam ñoo nekk ci daara yi daan toppoo seen lépp, yore leen seen lépp. nga xam ni boo doon xool daara yëpp lu mu mokkal alxuraan ci jamono moom mënoo ci génn daara Serigne Saliou bi, ndax te lépp moom moo ko daan yoreel ndongo yi nga xam ñoo fa nekk moom Serigne bi. nga xam ne jikko yooyu rek jullit yëpp dañ kaa war a roy ci moom. muy alxuraan karim ni mu ko fonke woon jaamu yàlla, waaye tamit ni mu fonke woon ak taalibe. nga xam loolu murid dañ ko cee war a jàngat bu baax a baax, ak taalibe ni ko Serigne Saliou fonke ni mu ko bëggee woon, waaye ni ci defee woon yitte yëpp. nekkan koo xam ne itam waxuma la ak yéeme gi nga xam ni Serigne Touba yéeme na ko, waaye moom rek yéeme gi nga xam ne yéeme na ko moom Serigne Saliou
ci jëf juree ji nga xam ne noonu la jëfal suñu borom fii ci jaamu yàlla yi nga xam da ngay dégg naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defante mag ñi donte mën ma ko ma barke la kon Serigne Saliou nga xam ni loolu yéeme googu rek li ko gën a yéeme amul ndax ku nekk xam na ni mag ñi ànd ak Serigne Touba di Serigne Touba defal ci ñoom li ci ëpp mooy teg da leen teg ci yoon yàlla fe ñuy liggéey di ñaq di jariñu waaye di dundee seen alal ju lew di liggéey sëriñ bi moom it nag noonu la defaat rek mooy jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la defal sëñ Ba ma defal ci mag ñi mooy dafa jël ndaw ñëpp kenn ku ci nekk xiirtal la ci jaamu yàlla ba nga xam ne tey ji boo demee ci jàkka yeeg jumaa yeeg daayira yeeg yëpp ndaw ña nga fay gis ñu ëpp te loolu lépp ci defarub sëriñ Saliou la amee ndax mu njëkk da nga daan dégg ndaw naan toll ci def ko weesu ko bàyyi ko waaye loolu lépp si moom la ko suñu borom bindee léegi ku la da ngay gis ndaw ñoo xam boo leen gis da ngay jàpp ni ñii am nañ juróom fukki at te boo xoolee dëgg-dëgg seen at ñaari fukki at yu teg la wala àggu fa loolu lépp ci defarub sëriñ Saliou la waaye mën a waajal ndaw la mën a waajal ndaw sëriñ Saliou la ndax boo xoolee ndaw moom la réewam di soxla moom la diine di soxla seytaane soxla ko yàlla soxla ko lépp soxla ko waaye bu fekkee am nga liggéey boo ci liggéey ba nga xam ne yooyu yëpp dootu ko da koy wan gannaaw jullu boromam loolu liggéey bu réere la boo xam Serigne Saliou defal na ko jaam ñëpp war ko cee roy ñëpp war ko cee roy ci jëf yu rëy yooyu nga xam defal na ko di ko fàttalikoo tamit di ko fàttalikoo nga xam ni daan na wax naan na ni tuubal yàlla tey sàkki sarax daan na digle sarax bu baax a baax ñu ko ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye di tuubal yàlla suñu borom ndax saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa comme ni ko suñu borom waxee kon daal ci kër yooyu nga xam ni ku baax kii làmbo woon na ko muy Serigne Saliou bu ñu yam ci di ko wax waaye nañ koy jéem a roy suñ kéem kattan nañu jéem a roy jikko yu baax yu sell yooyu suñ kéem kattan di jéem a góorgóorlu baax a baax ci digle yi nga xam daan na ci nekk daan nañ ko digal te digle yi kat leen képp la mooy li yàlla digle yonent bi digle ko Serigne Touba digle ko digle yooyu rek la daan digle li mu daan tere tamit mooy li yàlla tere yonent bi tere ko sëñ bi tere ko loolu rek la daan tere kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di ñaan suñu borom yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem ak mbooleem jullit fi jóge ci barke Cheikh na Ahmad Khadim ñu ngi yemale foofu kàddu gi suba ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu